Wolof Tuto bi première fois retiré naa $5, deuxième fois ma retiré par carte Visa. Retrait par carte Visa bi nag c'est très intéressant mooy Salut les amis, est-ce que ngeen ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partage vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Tey nag dañuy ñëw wan leen benn application boo xam ne da leen di permettre ngeen gagner xaalis di def ay sondage wala su leen neexee sans rien faire, donc ça dépend de vous, mais je vous conseille de faire quelque chose pour gagner plus encore comme man j'ai fait. Donc je vais vous parler de tout dans cette vidéo, di leen wan étape par étape comment j'ai fait jusqu'à gagner plus de $70. Je pense que même plus de $160 parce que j'ai deux comptes. Donc je vais vous présenter l'un des comptes, donc parce que sinon vidéo bi day gudd. Donc ce qu'il faut faire c'est de regarder la vidéo jusqu'à la fin, di ngeen comprendre comment j'ai fait pour gagner tout cet argent à benn application. Te man dans mon cas j'ai pas fait grand chose pour gagner tout cet argent parce que je possède une communauté, donc grâce à cette communauté qui s'inscrivent sur l'application je gagne pas mal d'argent. Juste mais attention, application yi ma leen di présenter ça peut pas vous rendre très riche, mais ça peut vous permettre ngeen faj yenn soxla yi. Donc s'il vous plaît abonné wu leen avant ngeen di continuer di seetaan vidéo bi. Donc application boobu nag mu ngi tudd Pound Up benn application boo xam ne ancienne application la woon boo xam ne da doon permettre juste ngay partager sa internet di si gagner xaalis. Te application boobu noonu ci turu IP Royal la doon wuyoo, mais dañoo dem ba si biir xaw ma dañ ko jaay beneen entreprise léegi si lañ changé tur bi tuddee ko Pound Up. Mais biñ ko changé ba léegi aussi am na ay avantages yu bëri parce que si compatibilité bi même compatible na ak iPhone comme Android. Mais attention, utilisateur iPhone yi benn problème lañu am mooy par exemple iPhone permettrul yenn par exemple développeurs yi di développer ay application yoo xam ne day daw en dessous si suuf, maanaam application yoo xam ne day dawal boppam sans pour autant nga utiliser téléphone bi, même boo ko tegee application day daw si suuf. Te loolu Android def na ko, kon iPhone s'il vous plaît def leen loolu pour nit ñi mën a di utiliser yenn application yi pour gagner xaalis. Mais bu dee Android aucun problème, mais dinaa leen wax ci fin vidéo bi benn affaire boo xam ne bu ngeen ko defee dina leen permettre ngeen di gagner plus d'argent ak application bi ma leen di présenter. Mais avant ñu dugg ci sujet bi dama leen di wax aussi di leen fàttali ni ñi seetaan vidéo yi abonné wu ñu ñoo ëpp que ñi seetaan vidéo di abonné wu. S'il vous plaît kon abonné wu leen da ngeen bës bouton like bi ci suuf, donc du leen coûter dara, ça vous coûte rien du tout bu ngeen liker vidéo yi. On y va. Ok les gars, ñu ngi nii ci téléphone bi, donc suivez ces étapes, c'est très simple pour commencer à gagner de l'argent ak Pound Up. Donc en plus bëri na ay opportunité comme ay sondage wala ay yeneen yoo xam ne ñoom ñoo ko ci intégré, mooy ay points ngay am. Points yooyu nag boo ko amee di nga ko mën a convertir en xaalis, donc c'est très intéressant comme gain. Donc ce qu'on va faire, que nga nekk ci Android wala ci iPhone, demal ci sa App Store bu dee iPhone la, ñun ci Play Store la ñu dem puisque Android la ñu yor. Donc ñu dem suñu barre de recherche, ñu recherche Pound Up. Donc Pound Up mu ngi nii lañ koy bindee. Donc boo recherché Pound Up ba pare directement application bi ngay gis nii, donc puisque man téléchargé naa ko ba pare, ouvrir ko rek moo des. Donc voilà, léegi lan la ñuy def mooy dañuy bës ouvrir. Bu fekkee ci iPhone la même chose que li ngay defaat, donc boo ko téléchargé ba pare da ngay bës continuer avec email. Léegi fii nag da ngay bind sa email, donc comme que man copié woon naa email ba pare mu ngi ñëw bës coller, donc pseudonyme mun nga ko bàyyi nii parce que lii c'est pas intéressant. Mais parrainage bi boo bëggee am ay bonus de bienvenue, donc ñëwul nga bind fii Wolof Tuto comme niñ koy bindee nii. Après nga ñëw bind sa mot de passe bi nag je te conseille nga def mot de passe bu robuste, donc pour keneen bañ a accéder sa compte. Ñun dañuy ñëw def Wolof Tuto 2024 puisque compte bi dañ koy utiliser juste pour démonstration. Donc voilà, léegi dañuy ñëw ba s'inscrire. Bu ñu defee lépp bu normal dañuy def s'inscrire, voilà, ñu xaar mu inscription bi dem. Donc voilà, votre vie privée est notre priorité. Donc pour vous assurer dañ leen di wan ni seen par exemple sécurité application bi. Après da ngeen di def continuer pour activer géolocalisation bi. Donc je pense que si téléphone yu bari nii la, donc bienvenue rek dañ leen di may $0.20 pour benn sondage. Gis nga bari na ay sondage yoo xam ne ay $3 yi ay $4. Je pense que bi mooy meilleure application pour gagner de l'argent parce que ça vous paye vraiment beaucoup te si laps de temps. Te lu si gën a
neex mën nga ko retirer ak ay mode de paiement yu bëri te loolu dina si ñëw. Donc comme ni ma leen di doon wax nii gis nga bu ngeen dugalee Wolof Tuto bi da ngeen di am code de bienvenue $2. Donc voilà instant bi gagné guñu dara. Donc je vous explique déjà il faut ngeen activer comme lii nii activer le partage en arrière-plan. Ok pour application bi mën a daw si arrière-plan mais malheureusement nag lii amul ci iPhone. Donc iPhone boo ko tijjee rek lay dox mais après loolu aussi am na beneen mode de gagner bu activer boobu noonu je vous explique que ni application bi day daw en dessous ci téléphone bi maanaam application yi day daw en arrière-plan te day utiliser tuuti batterie nag mais pas tellement mais da lay permettre nga gagner xaalis sans pour autant nga dugg sax ci application bi. Donc dañuy bës partager internet ñu bës continuer après bu ñu ko bësee ñu def autoriser d'accord continuer instant bi nii ñu ngi commencer di gagner xaalis ci kii bi ci application bi. Donc voilà puisque dama utiliser benn téléphone comme beneen téléphone ci réseau bi donc mënoo utiliser mais plusieurs téléphones ci même réseau donc affaire bi du dem. Dañuy ñëw par exemple def beneen pour gagner xaalis mooy tourner roue bi tourner roue bi nag da lay may ay points donc voilà chaque 24 heures da ngay ñëw tourner roue bi bu ñu ko defee nag ñu ñëw ci partie dashboard bi après ñu dem partie gagner gis ngeen fii moom sondage yi ñoo fiy nekk voilà fii nag quête yi te sondage yu yomb la quête yi nag moom laa leen doon wax donc voilà fii da ngeen di ñëw pour am ay points de récompense points yooyu mun ngeen ko utiliser pour def ko ay dollars donc voilà partie communauté bi nag voilà léegi fii nag moom mooy fi ngay ñëw pour mën a parrainer ay nit communauté wala par exemple bu fekkee blogueur nga excusez-moi bu fekkee blogueur nga maanaam comme man foofu lay dugg souvent pour xool samay parrainage et tout donc voilà fii nag moom mooy profil bi argent bi nga gagné moo nekk nii bu ko defee nag dañuy dem ci sama compte ma wal leen retrait yooyu noonu nan lay doxee voilà il faut que ma dem sama compte personnel pour wan leen ko mais ci ordinateur bi laa leen koy wanee. Donc voilà ñu ngi nii sama compte benn compte personnel bi donc deux comptes la am compte bii nag j'ai pas beaucoup d'argent donc mais naa leen wan retrait yi ma fi def donc pour vous montrer juste que application bi ça marche hyper bien donc bu ma ñëwee fii nii ci payout history donc il faut que ma zoom comme ça ma wan leen puisque si ordinateur laa nekk gis ngeen donc je vais vous montrer retrait yu ma def procédure yi ngeen gis ñu def verte nii moom mooy retrait bi jàll na donc première fois pour essayer na application bi mu ngi dox retiré na $5.61 deuxième fois ma retiré $5.86 troisième fois ma retiré par Bitcoin quatrième fois ma retiré par PayPal donc application bi c'est légitime en plus c'est très facile à utiliser te instant bii nii nag vous pouvez gagner beaucoup d'argent si application bi c'est ça loolu mooy intérêt bu si gën a mag ndax application bi day offrir ay gains yu énorme donc bu ko defee damay dem wan leen différentes méthodes de paiement yi mais avant loolu damay dem utiliser compte Wolof Tuto bi comme ça ngeen xam ni gains yi ma gagné moo ëpp fuuf par rapport ak yeneen compte yi donc voilà foog ma dem ci compte Wolof Tuto bi ma utiliser pour si application bi donc voilà pour ngeen gën a xam ni application bi ça rapporte vraiment beaucoup d'argent donc voilà bu ma demee ci par exemple voilà excusez-moi donc su ma ñëwee fii ci kii bi donc code parrainage bi bu la neexee ngeen utiliser Wolof Tuto bu la neexee ngeen utiliser Wolof Tuto 0 donc c'est la même chose instant bi lan la ñuy def donc dañuy ñëw ci partie home gis ngeen déjà fii je suis à $4 puisque am na benn application bu active ci benn téléphone donc téléphone yi nga ko connecté yëpp fii lay affiché pour gagner plus d'argent application bi da ngay connecter plusieurs téléphones ñu connecté ci même compte bi ngay utiliser pour nga xam ne da ngay maximiser say gains après loolu nag dañuy dem ci payout history donc voilà bu ñu ñëwee ci Wolof Tuto dafa am ñaari façon retrait li nga gagné si juste partage internet bi ak retrait yi nga gagné si parrainage yi donc Wolof Tuto bi première fois retiré naa $5 deuxième fois ma retiré par carte Visa retrait par carte Visa bi nag c'est très intéressant mooy par exemple da ngay retirer ñu jox la benn carte virtuelle boo xam ne xaalis bi si lañ koy def donc voilà ma retiré à la fin par Bitcoin $11 donc voilà sama retrait yi laa def ci Wolof Tuto bi ci partie yi ma gagné beneen partie bi nag moom mooy partie parrainage bi donc voilà partie parrainage bi retiré naa première fois par Visa $11.91 donc deuxième fois ma retiré par Visa $5 am na Visa yoo xam ne lu bëri dama ko maye ci groupe WhatsApp
WhatsApp bi. Donc voilà, pour intégrer groupe WhatsApp bi lien bi mu ngi ci description bi boo demee ci description bi di nga gis fu ñu bind groupe WhatsApp ci suuf a suuf comme ça nga dem fa. bu ñu xoolee suñuy gain instant bi mën naa ko retirer mu ngi $6.47. léegi boo bëggee retirer nag même ci téléphone ak ci yëpp même chose la da ngay dem pay out méthode donc nga choisir soit Visa wala Bitcoin wala PayPal nu la neex ngay retirer. te boo bëggee retirer sa Bitcoin wala sa PayPal demal ci YouTube bi partie Wolof Tuto am na ay vidéo yu ma def pour comment retirer Bitcoin, comment retirer PayPal ba si sa Wave wala sa Orange Money puisque gars yi fii xamuñu bu baax ay PayPal ak yooyu. Donc voilà, application bee ngi nii. Donc vous pouvez inviter aussi des gens pour pouvoir gagner plus d'argent. loolu noonu da lay permettre ngay gën a gagner, comme par exemple bu ngeen utiliser sama lien bi naa leen ko defal ci description bi direct. bu leen neexee ngeen ba lien bi ma leen defal ci description bi bu leen neexee aussi ngeen dem inscrire comme ni ma leen ko wanee. Merci les gars, on se retrouve à la prochaine.